Bye.
Fall Baye Góor ci Thiès maanaam di waxtaan ak suñu mbokkum taalibe mu ñu xam ci baatu laa ilaha illallah te mu di ko wéral muy Jibi Diouf ñu bëgg a waxtaan ak Jibi nag fii ci Thiès ba xam lu muy fasante kóllëre waa daayira Bismillah Imam Cheikh Ibrahima Fall ñu bëgg Jibi nga wax lan ngay daal mbokki taalibe yi nekk ci dëkk ba ñoom itam ñu barkeeloo ko ci bande bi. muy sama xarit dafa daal man nii ñu nga def seen xol sama jëm bopp ñu ma def seen xol ci man moo ko raw suuf ba gën naa xam ne léegi rek ñu ma def sama xol rek fu mu naa rek àgg naa ko raw suuf li nga xam ne ñoo xam ne pour yàlla muy ci jaxal na moom parce que ma jiyee taw ba gëpp di traité ma leen ko xaw ku ma xam ko ne rek saa ma tam naa ñaar nga jëm kanam waa loolu li ginnaaw mukk lépp ku ma xam benn bi ku ma xam ko ne rek parce que naa yéene su may tàmbali laa ilaha illallah naa la ñaan nga jëm kanam waa loolu li ginnaaw mukk day ci ma xam ko xaw fii ak ma dina laa wax laaj nga xam ne moom laa yaakaar wóor na ma ne sama jëm bopp moo mën ci góor ñi moom boobu wóor na ma tey loolu nga wax dëgg la ndax nit ku ne jigéen ju ne borom këram rek jigéen ju ne borom këram defal na ne bu goree defal na ne moom rek moo di borom kër kon noonu nga def moom la yoon wi baaxoo waaw lu yóbbante sa bokk yi daayira Bismillah Imam Cheikh Ibrahima Fall te ay kàddu yoo xamante ne nii maanaam dana leen gën a naat ba baatu laa ilaha illallah bi ñu gën ko wéral fu ñu toll ñu gën a bëgg yoon wi gën koo wéral gën ko jëme kanam ba xaw te lu ñu ko mënoon rek ñu gën koo yokk ba xaw te ñu nee na moom su yàlla li mu gën a wóor ci leen ko jëlee jàngu leen ko ci kenn leen ko jàngi ci fan ak day wax ni seen li ñëpp mën a dégg wax dëgg la wax ñu ngeen wax ne ma ne waaw dégg kon yàlla ak borom ko ak moom Cheikh Ibrahima Fall ba léegi wéral suñu cër ci barki Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñi nga xamante ne nii waaw mooy suñu sëriñ ñun ñëpp fan yokku suñuy fan yokku ba lépp lu ci yokku ci baat bi rek ñu jot ko soo dem ma dimbali ba ci kanam tey ba ci kanam kanam tey waaw jërëjëf man loolu laa ñaan man tey moom la ñu ñaan ñun ñëpp waaw jërëjëf li ma la yërma saare baat doole jóge gis naq rab yàlla ci jaxal góor gi waa nañ jub taxu gëm bu laa nit bañ a yokkal ba faaw kon ñu dem rek jeexle bande bi ci noonu ko jërëjëf kon mbokk taalibe yi rek kii mooy gàmmu gi Serigne Abdou Sakour Fall jëkk a def fii ci Kees ci këram fii ci Madina Fall ñu jëlal la woon leen bande bi bëgg ko barkeeloo ci suñu mbokk taalibe yi di Jibi Diouf ndax it ku nekk xam na ko ci mbir yi kon Jibi kañ ngay nuyu ci mbokk taalibe yi muy waa daayira ndax it bëgg nañ ko lool te dama ñëw mooy saa ci ñëw ko rek maanaam amaguma ndigal dem kenn fu ma nekk dañu laa fa àndal di fa dem ak ku ma yebal fu ne ma dem fa ba may ànd ak moom wala amaguma ndigal dem kenn naa ko yéenaal fu mu nekk ma ne fa ba kër ma bàyyi ma mën a dem kenn loolu laa bëgg te boobu itam moom la laa bëgg ba ma xaw ku ma yebal dem ma fa ñi ma xam ñu fi dem moo tax ñu xam ma waaw ku ma xamul ñu noonu rek boo yebal naa xam ba xaw ku ma jox itam ci joxoon ma ngi seen caaxaan ba bàyyi ko moo tax ñi ma jox te bokk woo di ma kenn woo di ma moo may woon ak yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg moom loolu dana bokk sax ñu naa def ba xaw te mel mbokk mu xaawoon